mbokk ñu ngi leen di nuyu waa réew mi yëpp di ñaanal kenn ku nekk fi nekk ak ku ne bitim réew at wi ñuy dëgmal doon at bu gën ci suñuy at ba beneen ñëw dàq ko moom it di ñaan kenn ku nekk at wi nga yokk ci lépp muy ci wér-gu-yaram di ci wërsëg di ci jàmm xel mu dal ak jubóog say mbokk bu loolu weesoo dañu woote pour waxtaan ci li ñuy dëgmal muy daje gannaaw ëllëg bi daje gannaaw ëllëg bi li ko waral ñetti ponk la ndax am na daje bu fi amoon ay fan ci gannaaw waaye daje googu daanaka benn ponk moo ci gën a fës bii nag Yewwi Askan Wi ko woote da ko woote ci ñetti poñ yoo xam ne yu am solo la ñu bëgg nag askan wi xam ni fi ñu toll nii ak fi ñu jëm ñetti poñ yooyu day doon xolu xeexu Yewwi Askan Wi poñ yooyu nag dafa dëxëñ lu bëri donc liñ ciy wax ci muy jiital loolu mandarga la rek genre résumé la waaye benn bu nekk ci biir ay poñ ay sous-point mi ngi ci ay tomba ngi ci biir yoo xam ne yu bëri la moo tax dafay peeg li nga xam ne mooy yitteew réew mi yittey réew mi poñ bi ci njëkk mooy yorin gu ñaaw gi ñu yoree koom-koomu réew mi ñun ñëpp ñu war a xam ni nag kenn ku ne li ngay dund ci jafe-jafe xam nga ko xamoo ko li ko waral mooy bokk na ci li ko waral wala li gën a bëri ci li ko waral gannaaw ñàkk gis-gis bu leer ci ni ñuy yoree réew ci lan ma war a nekk priorité réew priorité yooyu waroon nekk mbay mi càmm gi napp gi ak ñu téye suñu alalu réew ci ressource naturelle bu ñu weesoo loolu fexe ba am ay industrie yu koy transformer ñu gis ni fukki at yi ñu weesu safaan wala ñu def boo jël ci yooyu nërmeelu na mbay mi amatul Sénégal bu leen fàttali dañ ñëwoon 2017 Sénégal dootul jéggaani ceeb léegi nee nañu 2030 xam nga 2000 lan mbay mi nërmeelu na man mii jóge woon nekkoon temps yi ci àll bi baykat yi ma seeti woon yëpp ku yàlla may xolu yërmande rek war nga leen yërëm te ñaanal leen ndax sonn nañu napp gi nërmeelu na ndax jaay nañu géej gi ba jën amatul càmm gi nërmeelu na parce que su mbay doxul yeneen ak yeneen doxul industrie doxul ba ñu mun a def ay aliments de bétail ni mu war a doyee ci ñëpp xam nañ ni dëkk boobu càmm du am li ko firndee rek mooy tabaski bu jotee fu ne la ñuy daw Mali Mauritanie fu ne pour am ay xar industrie amul ci réew mi li fi nekkoon as tuut ci tissu industriel daanaka li ci bëri ndërmeelu na tamit kon ñun ñëpp dëppoo nañ ni Macky Sall lajj na parce que yooyu bu doxul munoo jox ndaw ñi liggéey munoo fexe ba réew mi moom boppam ci li muy soxla ci li may lekk ak li muy jëfandikoo moo tax jafe-jafe yi tar loolu amu fi waaye safaan bee fi am tubaab yi nax ko rek naan ko tabaxal ay yoon tabaxal ay stade tabaxal ay terrain parce que ñoon yooyu leen arrangé ñoom suñu économie taxaw dëgër arrangé wu leen lépp lu ñu mën a jox liberté ak indépendance arrangé wu leen moo tax dañuy lebal xaalis ba pare joxoñ ñu fi ñu ko war a dugal foo xam ne ñoom seeni entreprise ñoo ci mën a am li ñu bëgg alal gi yëpp dellu ñun ñu deseeg bor bi moo tax inauguration yu bëri na de te neew ma baaxut waaye am na lu ko waroon jiitu te lajj nañ ci kon boo génnee aspect boobu nga xam ne mooy ñàkk gis-gis bu set bu sell bu méngoog soxla réew mi ñaareel bi nga xam ne moo waral coono jafe-jafe sénégalais bu ne ku ko xam ak ku ko xamul ndax léeg-léeg nit dina jàmbat ak jàngoro te xamul lan moo ko waral yow taximan bi laay waxal yow charretier bi laay waxal yow gone gu yor moto Jakarta
yow sama yaay ji di jaay gerte caaf fii ci bopp koñ bi yow nappkat bi yow élève bi ba ci yow médecin bi intellectuel keneen ak keneen seen jàmbat bokk na ci li ko gën a seeni jàngoro bokk na ci li ko gën a waral mooy dërëm gi waroon dugg ci réew mi ay nit damm ko seen poos jàllale ko mu dem feneen moo tax loolu ku ci amul yëg-yëg rek ba mu jaral la nga takk sa ndigg yow xamoo réew mi lu ci nekk amul lu mat a xeex lu weesu loolu réew yi nee naa leen keroog foofu la ñuy gënante foofu la ñuy ëppalante am na réew boo xam ne ministre bi fa nekk carte bi ñu koy jox carte bancaire bi ñu koy jox pour liggéey bi bu demoon tey restaurant añee fa ba pare ñu ne ko 30 € nga war a fay mu jël carte boobu fayee ko ëllëg mun na ci am problème bu koy bu kas fii nag ay milliards la ñuy wax te dinañ dérangé wul kenn loolu mooy premier poñ bi nga xam ne moo ñuy dajale gannaaw ëllëg ñu bëgg sénégalais yi am yëg-yëg ci lii du mbirum kenn de wax dëgg yàlla ñun ñi fi toog ñëpp amuñu alal de waaye ñoo ngi sant yàlla jàpp naa ni am na sénégalais yu ñu tane tuuti kon bu ñu wooteeluñu suñu bopp ñaareel poñ bi nga xam ne moo tax ñu woote mooy lii nga xam ne Sénégal amoon na ko ci démocratie te ñëpp xam ne dellu na gannaaw ñëpp xam ko amul ku mu réer mel léegi rek bi ñuy def conférence bi maa ngi lire au commissaire xaw ma la Nations Unies mu ngi bind wax ni nañu bàyyi Pape Alé ñaar ci ni mu gën a gaawee ministre affaires étrangères tontu ko ci saa si ndax moom dafa def tweet naan ko loolu amul ak justice bu indépendant rek seen wax yooyu ñuy jaay tubaab bi rek kooku tontuwaat ko ne ko non seulement nee nañ ma santeem fi mu ne nii mu ngi ci xottu gerte waaye li tax ngeen jàpp ko dafa waroog ay convention yoo xam ne Sénégal bind signé na ko foofu la ñu toll ñi ñu doon dem jaay sax naan leen Sénégal opposition bi moo violente opposition bi ñoo respecté wu république bàyyi la ñu duma opposition bi ñooñu sax léegi xam nañ ni ñii ñoom ñoo violent ñoo dul démocrate ñoo respecté wul les libertés te li ci gën a garaaw nag mooy attekat yi gis nga tey opposition Sénégal société civile Sénégal journaliste Sénégal nu mu tudd influenceur Sénégal seen adversaire du Macky Sall de suñu adversaire bi gën a mag mooy justice léeg-léeg soo ko waxee ñu ne bul maasale parce que am na ay magistrats yoo xam ne wax dëgg yàlla néeg nii man leen waaw am na waaye ñooñu ne ci biir sax te xam injustice yi am ci biir justice ni muy doxee te koo ci wéetal mu ne la xam nañ ni mu demee dafa jaadu ñooñu addu parce que dénoncer lu dul dëgg ñëpp la war tey ñun suñu adversaire du Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar xam nañu duñu seen morom ñoo la ko gën a xam kuy xam suñu adversaire du APR a gën a xam ni duñu moroomam dara waralu ko lu dul réew mi leen woon gannaaw askan wi leen woon gannaaw te jublu ci ñun waaye Macky Sall justice la jël am nu mu ko monté ci ay postes yoo xam ne ñëpp xam nañ ko ci ay juge d'instruction ci procureur de la République ak ci ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu Cour suprême ne leen nag ci yéen laa yaakaar masalan tey buñ doon dem élection daanaka sénégalais dinañ ne kan moo war a mun a dem élection tey kan moo war a mun a dem élection tey te lépp nag justice dañuy instrumentaliser gannaaw bi ñu modifier code électoral ba dugal ci lu ci nekkuloon ne léegi ku am condamnation même avec sursis munoo nekk candidat ñu ne léegi nañu xool nu ñuy utalee Déthié benn kayit buñ ci paree ñu ne nañu xool nu ñuy utalee Aïda Mbodj benn kayit 1-2 rek kenn ne daf maa diffamé wala daf maa xeelu ñu ne condamnation avec sursis mën a soo nekk candidat justice mooy principal problème mu réew mi président union des magistrats bu ñu waxee mu jóg fëgg dënn waaw bi ay ministre Macky Sall taxawee xas of nag ne par Pastef la ñu bokk parce que couleur yi
xas waa Cour des comptes parce que génn nañu rapport lan moo gën a garaaw loolu Cheikh Tidiane wax na ko léegi ana union des magistrats wala union de Macky Sall lañu moo ne tey su ma paree conférence presse boo moytul ñu génn communiqué principal problème mu Sénégal justice la te chaque jour ma ne magistrat yi ci réew mi ngeen dëkk moytu leen luy taal réew mi moytu leen yuy leen fitna te bi ngeen di waat da ngeen waat ne di ngeen rendre la justice au nom du peuple sénégalais ñaata nit ñoo fi taxaw ne rey leen Ousmane Sonko procureur da leen woo lan moo gën a garaaw loolu cim réew Ousmane Sonko yor ay mbokk yor njaboot jiital kuréel goo xam ne tey bu ne woon régler leen problème kooku boo moytul du fanaan këram lan moo mën a gën a garaaw loolu ana procureur de la République mais tey lan lay def te li gën a garaaw mbir mi dootul justice ah jëlal kaaw Pape Alé Niang Pape Alé Niang ñoom ñoo waxtaan ak ay avocat am ne leen wax leen ko mu d'accord ni dootul wax ci mbir mi bokk boole dossier am ak force de l'ordre yi ku xam Pape Alé Niang xam ni ku am personnalité ku am caractère la bi ñu ko waxee dafa lànk ne du ma ko def ay mbokkam ñëw wax ay avocat am wax ñi ko jege ñëpp wax nit ku nekk am na looy maye nit ku nekk am na looy maye sinon rek doo nit mu nangu loolu ñu signaloo ko kayit yóbbu ko te biñ koy wax dañ ko ne kilifa gi mag gi la ñu waxal nee na boo defee loolu ñu bàyyi la mu def loolu ba noppi yóbbu ko ñu yóbbu kayit bi dugal liberté provisoire procureur ne du ma ko joxe kan mooy procureur si su dee magistrature am na koo xam ne mooy Macky Sall mooy procureur ndax moo dépendre ci Ismaïla Madior Fall bi dépendre ci Macky Sall xam nga loolu mooy essayer humilier nit toroxal nit pour wax ni gis ngeen il s'est déculotté ab julli dina am xol bu mel noonu te APR bi ñu fi toogee ba léegi en la ñu nekkee ak nit ñi dem ci plateau yi di wax lu bon ci nit ñi di saaga nit ñi di dugg ci waxu waaso waxu xeet waxu diine li APR ji ci réew mi bis bu dalee seen kaw dinañ xam ni yàlla nelawul gëmul ni ñu jàpp bëri na te teguwul ci yoon tey ñi ngi wax suñu ñaari député yi nga xam ne député Yewwi Askan Wi la soqe ko ci parti pur am seen immunité gis ngeen ni mu demee waaye balaa ñooñu ñaata nit lañ fi jàpp kiñ ci mujjee jàpp mooy Fadilou Keita bi nga xam ne dafa sës ci man doon organiser nemmeeku tour Sénégalais dañu war a xam ni kenn ku ne fi mu ne nii mun nga xëy suba te sax su doon dañ lay convoqué léegi convoqué te ñu dañuy enlever comme jamono Gestapo da ngay jékki-jékki rek oto taxaw ay ngandim nit jël dugg yenn la dugal ci biir oto ñu yóbbul ku fiy posté Facebook xamal ni sa prison mun na cee xaj ku ci dem ci plateau wax xamal ni sa prison xaj na ci foofu lañ toll ci Sénégal ñu jël benn dispositif bu am solo teg ko nag muy surveiller di dugg ci groupe WhatsApp yi di xool lu nit ñi di wax ak lu ñu waxul di ci jàpp ay nit di tëj bis bu nekk loolu ba kañ lañ koy seetaan donc loolu di ñaareel boo xam ne tey compté nañu lu ëpp 26 xam nga 27 nit yoo xam ne ay prisonniers politiques lañu ñoom Cheikh Omar Diagne ñoom Karim ñoom Papito Kara ñoom Ousmane Diagne nga xam ne nit a bind sa texte nga dugal benn émoticône daa di reetaan ñu jël la yóbbu tëj kaso loolu yëpp a ngi am fii ci Sénégal kenn du ci àdduna duñu xaar ñu leen ne opposition sonn na métti na fipp nañu nga dégg intervention yi nag jàmm gën ay nangam et cetera et cetera ñetteel bi nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy réew mi sonn na waa réew mi sonn nañu léegi am na ko wax ci ceeb bi mais noonu la amee ci lépp parce que li ma wax mooy premier poñ bi ma wax ku lajj ci nañ gis-gis ñu yoree réew ak lan mooy priorité réew mi mënatoo am maîtrise ci dundu réew ma te su doon sax day métti nga am yërmande ne bàyyi naa dara barki démb damay xool benn pays européen xaw ma Italie la xaw ma Suisse ne TVA bi taxe bi nga xam ne mooy nekk ci yenn produits yi nga xam ne moom la nit ñi gën a soxla bàyyi naa ko léegi parce que liy gën a cheral produit mooy taxe yi ci nekk boo jëlee carburant bi
lu ëpp 60% ci carburant bi ay taxes la ku bëgg a dimbale askan da nga naan ah dinaa xool nu may bàyyee lenn ci taxes yi man waaye yaa ngi yokk taxes yi bëgg njëg yi wàññi te yow doo produire dara sa dëkk looy wut da nga koy jéggaani moo tax njëg yi du mus a wàññeeku fii léegi Macky ngi fi te 2023 bi dina métti lii lépp nag moo tax ñun ñu woote di wax nag ni ndaje bi dañ cee woo ñëpp te ndaje bi ñun duñu ñoo xam ne dañuy organiser ndaje woo ci ñëpp ay kilifa ñëw ñu leen du ngeen fi jël kàddu nañuy ormalante di respectante ndax ku fi woote boo amee mbooloo dafa fekk ñu wooteel la ku fi woote am na ñoo xam ne xam nañu mënuñu dajale 100 personnes suñu woote wu kon nañuy respectante fii Sénégal yàgg nañ fi daje ci ay mbir yoo xam ne intérêt réew mi yëpp la fii place de l'Obélisque opposition bi yëpp nekk fi société civile bi yëpp nekk fi ku nekk jël kàddu wax ndax ku fa ñëw rek am na lu la fa andi wala am na ku la fa andi te kenn gënu fi kenn nag kenn gënu fi kenn gisuma lu fi nit def war a tax gën nga nit ba naan ko fii doo fi waxee man maa fi waxee nun suñu ndaje ku fa ñëw di kilifa dinañ la jox kàddu nga wax ak Sénégalais yi parce que loolu mooy orma loolu mooy respect ndaje bi it dañu ne dafa dugg ci cycle te foofu laay daanele la ma bëgg a wax Sénégalais yi am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu woo ñu rëccu ne lii lépp ñoo ko teg suñu bopp ndax daaw jéeg bañ ko jekkoo ba jekku dañ ko waroon doggali benn yoon saa su ne nit woo ñu wax ñu nun dañoo foogoon ni am na lu mu dese ci nite moo tax bi ñu ñaanee it ñu nangu parce que léeg-léeg nit xaw a bew ba teg sa bopp Firawna ana rabbukumul aala loolu day am nit dem ba teg ni moom ñi ko wër ñëpp nag naan ko yow ngay jàpp di tëj mu yomb jël ay leader politique tëj leen mu yomb jël ay activiste tëj leen mu yomb ñu ne la li yomb na yow ba keroog nag nga mbëkk mur waaye dañuy jàpp ni nit bu beew ba mbëkk mur bu ko yàlla mayee mu mucc ci loolu dina ci am lu mu jàngat ba soppi doxalin loolu taxoon ñun ñëpp ñu ànd nag ne nañ ko nangul loolu comme ay kilifa jaar na ci waaye njuumte am na ci rëccuñu lu ñu nangulee kilifa waaye njuumte am na ci ndax bañ ca génnee ba léegi lan la ñu gis daw na waajal boppam fa mu mun a jëndee ji ngànnaay jënd na ko daal di recruter ay nit takku nag ne léegi foo jaar rek mu jëflanteeg askan wi foofu lañ ci toll moo tax gannaaw bi ma gërëmee askan wi ca lam ñu may le 31 décembre ndax du woon lu évident de waaye bala ngeen yoon xam askan wi lu mu may yeewi askan wi nag keneen woote fii concert de casserole balaa ngeen di xam li ñu askan wi may ñu koy gërëmee askan wi ndax fépp la diire ci Sénégal Kédougou Tamba Ziguinchor Pikine Guédiawaye Grand Yoff fépp ci Dakar Saint-Louis Mbacké ba Kanel ay da mu nga woon boor boobu amul fu mu riiréewu ñun askan wi mënuñu koo sant mënuñu koo jaajëfal moo tax léeg-léeg nga gis gars yi bëgg ko soppantal naan ça n'a pas réussi man leen waaw fooye sa xel neex na fooye sa xel ak joxe ñu bindal la yomb na waaye bu réussir xam nañu bu réussirul xam nañu bu doon sax lenn tuuti ci Sénégalais yi moo gën def ko rek ñu sant yàlla gërëm leen rawatina nag lañ ci am ñu bëri woor nañ ma balaa mbir mi di am ne ma man daal li may ragal est-ce que gars yi sax man leen bu gars yi toppee alhamdulilah buñ toppul ñu xam noonu la parce que nit la ngay def da ngay def sa wàll rek wastu ba mu mat la ci des nga bàyyi ko borom bi waaye la ñu am keroog ci concert de casserole ñu ngi koy gërëmee Sénégal yi waaye di leen wax nag ni liggéey bi day door li ma gën a loon de man mooy ma mën a wax sénégalais yi ni sama xel dal na 2023 dina doon at woo xam ne at dal la at wu teey
at woo xam ne ñun ñëpp dinañu mànkoo ànd accompagner li fi nekk mu jeexal ñu dem ci élection ñi war a bokk yépp bokk askan wi seet ku leen doy ñu ne kii moo ñu doy ñu avancé lii de moo doon sama gént man loolu la ñuy doon ñaan Sénégal moom la ñuy ñaan Sénégal sax waaye loolu dafa dépendre ci kenn muy président Macky Sall ba tax ma ne leen nag man de li ma jàpp mooy 2024 du doon at 2023 du doon at wu yomb discours yi bëri na te jaratu ko la may wax nag man askan wi mooy nañu takk suñu digg ba mu dëgër préparé xeex ak Macky Sall ba ñu ma ko ma ne nitu fitna laa de parce que nit ñi boo leen toppee ñoo lay yeew jaay la ba pare toog fi ñu toog di commenter man askan wi laay waxal rawatina yéen ndaw ñi parce que ce qui est en jeu 1 an moo ci des wax naa ko fi waxaat ko fi pour ñu mën a jëlaat suñu destin en main waaye nag pexe Macky Sall mooy du ñu egg 2024 nu muy def ba casser tout ce qui est opposition avant 2024 moom loolu moo ci loolu la nekk Macky Sall mënul xamul lu dul lu yàlla dogal waaye lu dul lu askan wi seetaan te li fi xewoon 2021 wane na ko moo tax ma ne askan wi man de li ma gëm nañu waajal xam ni dañuy jàmmarloog Macky Sall ak njabootam man loolu laa gëm bu wonee leneen nag ñu fekk ko ci ndax ñun Sénégal rek la ñu am bu wonee jàmm ñu fekk ko ci jàmm bu delloo ba yàlla fëgg xelam mu dellu si xam ni kenn la ci doomu réew mi ñuy 17 millions ñu tàllal ko loxo xool nu ñuy defaree réew mi nu ñuy defee lu gën ci réew mi waaye bu dee dëggatiñu joggatiñu liquide ñu ñun ñëpp toogaat fi nag waxuma la pour 3e candidature waaye modifier sax constitution bi pour def mandat à vie na xam ni jaral nañu lu ëpp lim ko jaral moo tax may woo askan wi keroog dañ leen woo ci mobilisation jàmbur ñun lépp lu ñu jàpp ni lii njëriñu réew mi la seetuñu ku ko organiser seetuñu ku woote dañuy woon yépp ne leen génn leen tey nag dañ leen woo ci loo xam ne Yewwi Askan Wi moo ko woote te Yewwi Askan Wi ko mën a dooleel te bokk na ci li ngeen ñuy dooleel mooy saa ñu leen woole man place de l'Obélisque bëgg naa keroog ajjuma ñu am fa rassemblement boo xam ne centenaire ñu am fa yow mi yor sa oto yow mi di commerçant keneen ak keneen yéen lépp lañ ci woo ndax xeex bi ñuy xeex yéen rek nañu mën a dooleel olof day wax sagal na ma xewle naa mu ñëw sagal ma yéen ñu mën a dooleel waaye yéen ñu mën a néewal doole ndax saa suñu defee rek teewaay bi néew da ngay gis ñoom ñu bàkkoo ko le lendemain nga gis titre journaux yi échec total nangam bu yàggee nag dina jafe ñu def li ngeen bëgg ci ñun moo tax ñu ne leen képp ku ànd ak ñun képp koo xam ne xemmem nga ñu sax muy sympathisant dañoo bëgg ndaje boo xam ne ndaje bu particulier la damay daanele nag di leen ñaan ñoom ñu gore xam nga gore mooy lan xam nañ ni mun nañu toog ba bés ba wala vey ba ñu ne manifestation bi tere nañ manifestation c'est un droit moom mi ngi wër fu nekk di politique naan ay tournée économique yëpp ay car ñu jóge fu nekk ay nitam ñi ngi organiser ay rassemblement naan 3e mandat la ñuy wax lan moo tax saa yu opposition ne dañuy def rassemblement ñu tere nañ ko barki démb ba tey fële ci sama dëkk man ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo ne seen gannaaw ñoo ngi leen may ñuy xëy su ba ngoon jot ne dañuy manifester te su doon ndaw Yewwi Askan Wi ñu dóor leen balu fetal bu ñu mujjee manifester ay balu fetal lañ ko dóor ba Idrissa Goudiaby ak kii Diatta Mohamed Diatta Déff tey saa yu ñu jógee ñun dañuy ma koy wax nag ñëpp
di ko dégg mun nañu toog ba jeudi suba wala ajuma si suba ñu ne interdit nañu manifestation génne seeni char de combat dem teg loolu bokkul si ngor te mënatuñ ko nangu ndax réew mi dafa am yoon, dafa am ay charte kon nañu gore ndax léeg-léeg yooyu ñuy def mooy andi fitna bu ñu terewul woon manifestation ñu doon def ci mois de juin bi fii bi ñu éliminer suñu liste bakkan du ci rot nit du ci gaañu nit du dem kaso ay citoyens yu jóg la dem wax seen naqar ñibbi seen kër kon lii moo ne woon kaddu yu bëggoon sànni ci mbir mi di leen gërëm di leen sant di gërëm askanu Sénégal yépp di leen jox daje incha allah ajjuma ci manifestation bi gannaaw bu ñu jullee juma rek muy 15h ba 18h ba 19h incha allah jërëjëf.